Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne rek ñu bari ñu ngi ci yëkkati ay kàddu rawatina waa Pastef yi ma indi ci tuuti sama xalaat rek ci Ndeye Khady xam naa ñu bari dëgg-dëgg am nañ ci déception ci moom waaye li ma ci bëgg a jàngale jàpp naa ne ni nu amee Ndeye Khady déception ni lan ko nar a amewaat ci ñeneeni nit ñu ne ci Pastef lan bokk ci projet bi lan bokk dañoo wax ne Ndeye Khady daf doon jàppale procès bi daanaka ñëpp xam ne daf ko doon jàppale li nu jàppoon ñi ëpp ci ay njortu dana wax ne da doon jàppale procès bi da doon seetal Ousmane Sonko loolu tax na ba waa Pastef yi ak ñëpp ñu bari jàpp ne Ndeye Khady mi nit ku dëggu la ndax parce que jamono bi nga xam ne waa APR lu nu bëgg mën nañ ko jox mu bàyyi leen fi ni ñukk te booba xëpp ak xupp ñaar yëpp ñu ngi ko koy def waaye ànd ak loolu lépp day wax ne rek lii laa xam ci Ousmane Sonko lii laa ci xam borom xel yi nag ñi nga xam ne yeewu nañ léegi dana wax ne Ndeye Khady da doon sawee boppam maanaam seetalut Ousmane Sonko rek waaye da doon sawee boppam ndax lu dul loolu moom lu bari mën na ko cee fekk ci biir kaso bi ci biir ndax àtte bi ñu ko àtte daan nañ ko ci yaakaar naa àtte woon nañ ko tam sax yooyu yëpp nag ñoom gisuñu ko woon dañ ne rek Ndeye Khady moom dafa jóg ngir di seetal procès bi loolu nag ma wax ne loolu dal Ndeye Khady nag ginnaaw bi yu baree bari yoo xam dem nañ ba yëg ne Ndeye Khady seetalut woon Ousmane Sonko waaye dafa bëggoon a seetal boppam bi mu seetalee boppam nag ñu jàpp ne da cee seetalaale Ousmane Sonko ñu bëggoon Ousmane Sonko seet ñëpp def ko ay xarit def ko ay wóllëre àgg nañ ci sax ne wane ne moom moo sawee procès bi ba tax na nit ñi yàlla defal ko nit ñi xam ko xamin wu xóot nit ñi tamit li problème yi doon metti lépp kenn du mës sa vérifier lu dul ñu néew ñoo doon vérifier ne Ndeye Khady tegu tànkam fu dëgër Ndeye Khady nekkul woon ci lu leer naññ ndax ubbi ab site boote ndax ya war a am yëpp am na jël ay xale yi jigéen ñu nekk fa yu ndaw a ndaw mu leen di wax da ngeen di massage ay góor yoo xam dañuy wéet daanaka ñi ko doon taawil sax nañ wax ne da doon indi ay xale propagande pour ñuy jaay seen bopp ba mbir mu xóot dal ci jóge ci soqi koo ca ndax Adji Sarr loola la jiiñ Ousmane Sonko ne dafa del fital dafa ma doon àgg sama kaw nangam te loolu ñu bari gëmuñu ko xam na ne njuumte am na fa njuumte moom am na ci Ousmane Sonko ndax dem gam fa dem wéet ga loolu moom ñëpp ñu bari ñi nga xam ne noonu nangu dëgg te fu dëgg dale seen kaw ñu nangu ko ñu gis dëgg wax ko dañuy wax ne loolu njuumte la amaana ci maandu nag ak ñàkk faa xam dara loolu moom ñu bari dañuy wax ne xamuñu ci dara la ñuy wax du dëgg loolu sax lan war a def jullit moom waruñoo tuumaal benn mbokk jullitam muy wax ne lan ko tuumaal dëgg la te amu ci loolu da ko war a weddi ba kera muy gis lu leer weddi gi sax ñi ci bari ban waxee ne Ousmane Sonko dem na fa ñi ci ëpp dañ ko weddi bi mu demee moom ba saxal ne dem na fa ci lan sogo nangu ne dem na fa kon nag Ndeye Khady mi nga xam ne ginnaaw bi dafa teg pression waa Pastef yi déglu naa Maam Paate déglu naa nu mu tuddati ki ñuy wax yaa faatu kooku sax laa ci gën a bàyyi xel ci li mu ci wax ndax moom xam na ci lu bari nee na bokk na ci ñi nga xam ne Ndeye Khady bu nu amee accès ci ñenn ñi wala ñoo xam leen moom moo tax nett leen a càllale ba ci kër Sëñ Abdou yëpp te waxam jooju dëgg-dëgg gëm naa ko man
amaat na ci beneen information moom itamit wax ne Ndeye Khady ban ko ketalee juróomi 5 millions ay fan yu néew 5 millions yi teg 100,000 dafa teg péréction 100,000 yi ne nan ko jox ba kooko ne ko nangam ñu ne ko defal vidéo mu ne du def vidéo ñu waxaat mu ne dafa bëgg kenn ñu ketalaat ko ndax parce que capitaine Touré ketal nañ ko 40 millions yooyu mu toppoo ko depuis bi nu àttee procès ba léegi mu toppoo ko ci waa Pastef ñu ketalaat ko jox ko nangam wax na ne daanaka li mu lekk ci procès bi 300 nangam mille jël na ko gis nga ak njub te lii nëbbu ci Ndeye Khady dina feeñaat ci ñeneen ñoo xam ne ci kaw Ousmane Sonko la ñuy dund te li lay wax ne la dina feeñaat ñi ngi nii waa Pastef ñi ëpp ñëpp doona wax ne Ousmane Sonko Diomaye dafa tàmbali di war procès bi dafa tàmbali di war Ousmane Sonko loolu ñu waa Pastef yëpp ba fi mu toll lanoo jël seeni engagement sax tàmbali di ko xeex xamuñu noonu la demee xamuñu waaye lu nekk nag am na lu koy xaw a firndeel wala luy xaw a xeeñal ne loolu mi ngi am dëgg la ñàkk a déggoo gi ak Ousmane Sonko ñuy juyoo ci version yu bari mën naa tax ñu ne loolu day am xamuñu dëgg-dëgg loolu la waaye lu nekk nag buy junju borom xel yi dañ ciy xalaat ñii ne xalaat ne loolu moo nar a am ñii xalaat ne rafet njort ne loolu amul waaye gis nga procès bi lu nekk yu mel noonu mën na cee bettaat ñu baree bare te man jàpp naa ne am na ci ñoo xam dañuy dund ci Ousmane Sonko waaye dundaluñ Ousmane Sonko ñin def ay ministre rek ñenn ci député yi ñenn ñoo xam ci procès bi la ñuy dund Ndeye Khady dafa dem ba feeñle te ni mu def gis nga yàlla dëgg lu mu yàgg-yàgg yàlla da koy suqarate wax na de lii jànge na ne ci Ndeye Khady lim doon jiñ Adji Sarr lu ci bari mën na noo jàpp ne du dëgg mën na noo jàpp ne ginnaaw d'accord nañ nit ñi ndax nit bu fekkee ne Ndeye Khady Ndiaye fu mu mas a génn dem ba moom ci boppam mu taxaw di def vidéo man maay borom dëkk bi dama ko téye ci sama loxo su ma wooyee nangam su ma wooyee président léegi mu wuyu ma su ma soxlaa nangam ñu jox ma ba ku gën a kii président sax su ma ko wooyee yenn saa yi mu ne nangam te Ndeye Khady pourtant wane na ay signes yu bari na ni dëgguwul ndax ci départ bi rek wax na ne ñetti tur joxe na ko version yi mu doon joxe kenn àggu ci ba tey àgg nañ gis nga li moo laa génne jëkkëram wane ne doom yi juru ko keneen moo ko jur tudd na sax Ousmane Sonko yooyu yëpp nga xam ne Ndeye Khady ay mbiram dara leeragu ci te day gën a leer ci kanam waaye nag mbir mu nekk dafa am fu muy yem te yu mel nii dafa am ndax parce que li koy def waa Pastef yi dëgg la bëgg Ousmane Sonko gi moom ci ñun ñëpp ak ñeneen ñu ci bari jégg na dayo ba seen xel liggéeyloo wuñ ko dëgg liggéeyloo wuñ ko ndax boo xoolee activités yi nekk bitim réew di waxal Ousmane Sonko nga xam ne tey ñu ci bari yaa ngi gis seen version yi di sensé ñu bari daan wax nga defe ne dama bëgg nangam ñenn ñi ay seeni YouTube lañ yor bëgg mu dund ñenn ñi ñu ngi am ay business yu ñuy jëlee fenn mais boo xoolee da ngay xam ne ñii du nit ñoo xamante ni li ñuy wax lu dëggu la dañuy dund ci kaw Ousmane Sonko loolu boo ñu nangu te dafa mel ni loolu dafa yomboon boo nee Ousmane Sonko jërëjëf dafa baax mu silwise mu sell mi ñëpp ne la waaw bu dee YouTube booy wax ñëpp abonné di partager di seetaan kii daal li muy wax mais duñ seet ndax li ngay wax dëgg la ak lu du dëgg saa boo waxee dëgg goo xam ne arrangé wu leen ñu mere la ñenn ñi mën na laa saaga ñenn ñi mën na laa wax leen ñenn mën na la wax waaye man li ma ko faral di waxe man bëgguma ñëpp ànd ak moom loolu sàkkuwuma ko mënuma ko am lu ma jomb yàlla suñ borom amu ko man li ma sàkku ngir wax ko pour man koo am mooy li may wax ndax dëgg la loolu rek laay sàkku toujours loolu nag bañu ma ko ma ci jubbanti bañu ma ko ma ci wax leneen lu mu mën doon wax naa ko fi ba tàyyi na commentaire yi gis naa ci bu ma neex boo xam ne toujours dama koy tagraar lu bari ragalal yàlla loolu dëgg-dëgg bu ma ko mënee am moo ma gënal moom laa bëgg ci sama dund ragal yàlla moo tax ni may doxale ma koy doxale di seet jàpp ni lii dëgg la ma wax ko lii du dëgg ma bañ koo wax wala ma ne lii du dëgg la nag loolu ñi jógoon di wut loolu ñëpp wax nañ ne yonante bi luñ ko waxoon lu mu dajut te woote dëgg la doon def yonante yëpp loolu wax nañ da ngay gis ci commentaire ku lay bind nii ñii di saaga ñii di wax naa fekk nga ni nangam waaye yow bi nga xamee man mi nga xam ne doonoo ma maa la gën a xam sama bopp fu man wax nga li ma doon yow it war ngaa bind ci suuf gi wax ne man ni tamit nangam la boo nee ma man naa fekk la nangam la
te yow xamoo ma maa la gën a xam sama bopp yow it boo noppee xamal ma sa bopp ci wet gi nee ma yow nangam nga ba ñëpp d'accord dinaa ko d'accord waaye yow it xamal ma sa bopp waaye yow xamle man maay kan man mi la gën a xam sama bopp xamaluma la sama bopp yow nga bëgg maa xamal sama bopp ba noppi nanguwoo xamle sa bopp loolu loolu sax muy naafeq loolu nga wax noonu dëgg-dëgg muy naafeq boo noppee neen man ku dëggu laa yow wala nga ne maak yow yem naafeq laa comme yow wala nga ne ma nangam laa comme yow wala man nangam laa mais présenté yow sa bopp yow ko moom loolu na amul benn solo nit ki li am solo mooy jéema la nekk ci dëgg rek waaye man jàpp naa ni ñeneen dina feeñaat loolu woykat ba daan wax naa yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewul ginnaaw jëmmi kin jox nguur gi kin jox li gën a rëy ci procès bi la nit ñi amut ci moom confiance fi ñu toll waxantuma la keneen koo xamante ni dégg nga jamono yi ñu waxee ne Ousmane Sonko ak kii ñu bari doon wax naa Dame Mbodj génnut am na ñu génnut am na DC yu génnut ku génn te loolu moo doon am fi ñu toll même bu nu demee te nii Ousmane Sonko ak Diomaye di relever di dem doonut luy continuer ndax parce que lu dul dëgg dañuy mujj rek teqalikoo rek loolu moom la ñëpp di njortu te mooy am te parce que ànd moom dëgg-dëgg dañuy ànd ci loolu foogut woon muy nuyoo loolu mën nanoo jàpp ne dina agsi ndax ci àdduna moom ñëpp ñi xamoon boog dañ ne woon Ousmane Sonko ak Diomaye moom kenn ku mën a xaj seen diggante du am koo xam ne kii tudde na la doom tudde sa yaay ànd ngeen nga am ci moom àgg ci yow ne moo ma gën a jub tey ñu dem ba ngeen di werante déggoowu leen lu bare loolu luy nuyoo la rek waaye dina agsi ak yi Cheikh Bara Ndiaye di wax yëpp yoo xam ne yenn yi nga teg ci bët yenn yi agseegul wala yenn yi xañ na xamoo nu muy demee dëgg daal xam naa ne barki dem ba dégg naa Cheikh Anne di wax benn vidéo di wax moom it yu mel nii lay junj rek am na ñu wax ne ñu ngi def te bis dina ñëw ñu teg lépp ci taabal la nëbb googu mooy dem di nëbbal nit Ndeye Khady mi ñàkkul woon lu ci nit ñi xamoon waaye dañ naa nan bàyyi rek ndax Ndeye Khady nee na nangam am na lu mu yor ak dañuy bañ mu génne nangam ak nangam ñenn ñi nee na Ndeye Khady yemul xam nga koo xam mën na noo jékki-jékki may la 35 millions nangam ñu wut la ngay woote ay 2 heures du matin nangam na ñëw ñu indil la ko loolu du woon ngir yàlla sëñ bi loolu du ngir yàlla am na lu tax ñu koy defal xanaa sa doom ñi ngay may wala sa mbokk mi ngay may xaalis sax mënut toog ay 2 heures du matin mu taw ne la nangam kër dañ may indil nangam jooni nga nangu ci koo xam da ngay maye rek te am na mampaati digg na wax ci yu bari yoo xamante ni am na ñoo wax ne Ndeye Khady mii kii mu ne jëkkëram la bu leeree dina am yeneen lu ci xew yii mu ko waxal ne xaalis bi nangam ak nangam day def nangam yooyu moom duma ci àgg moom ndax xaj na moom paate moo ko xam di ko wax man xaw ma ko waaye nag doy na war daal ñu taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boole nu ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor